besub aljumma kep ko ci deg noddo ta deb jaay kat la jaadu moy tañ berab ba ta dem ca jakkay ngir julli ji ndax yalla neena yen ñi gem yalla su fekke dano wote ngir julli besub aljumma na ngeen daw dem ca jakkaya ngir julli ji te ngeen bayyi jënd ak jaay lolu dey moy li gën ci yeen su fekke xam ngeen li nak ma nga ci suratul jumaa besub aljumma besub fet la ngir julit ñi ñepp moy bes bi gën ci mbollem bes bu ab jant di fenk bes bi ci la yalla bindon adama ci la ko duggal aljanna teet ci la ko genné aljanna yalla jekleel ko xeytuk muhammad sallallahu alayhi wa sallama bes bi de aljumma amna ci waxtu wo xamné amul ben julit bu tok di ca ñaan yiw ludul yalla dana ko may lolé muy ñaan bes bi nak amna ay teggin yo xamne jaaduna ci bepp julit mu gor gor lu ca lol ba ca ñeek moy sangu ca ngaayal aljumma ndax yonnati bi alayhi salatu wassalam neena ca ngaayal aljumma lu war la ci kep kuy mukallaf ba ca top moy parfum ak di soccu ak defar sa karaw ba ca top moy sol sa yere ye ca gëna rafet ba ca top moy téla dem ca jakka ja ba ca top moy bu lor ña nek ca sappa ya di len jegget ak jegget ba ca top ca teggen ya moy jang suratul kahfi ba ca top moy gor gor lu ci waxtu yi di nangu ñaan borom xam xam yi neena ñaar lañ ba ca ñeek moy fijeent bi di waja sowe ci timis nga xamni tuta ca dess ba ca top moy fi imam taxawé ci minbar bi di khutba ba julli ga di jeex ba ca top moy gor gor lu lol di julli ci yonnati bi alayhi salatu wassalam ci bes bi ak ca gudik aljumma ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man ci besu aljumma ak gudiga yep ndax kat kep ku julli ci man ben yon yalla julli ci mom fukk